وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. moo ngi leen sant bu baax ci taxawaay bu rafet bii ngeen amalati ci bisub daara Sëriñ Abibu. daara Sëriñ Abibu yëpp ñoo bokk liggéey bi, daara Sëriñ Abibu yëpp it ngeen koy defal. ginnaaw daara Sëriñ Abibu yëpp ngeen koy defal nag moo ngi leen sant ci turu daara Sëriñ Abibu yëpp, waaye rawatina ji nga xam ne nag fi la yëngu-yëngu bi amee. bi ngeen taxawalee fondation bi ba léegi pësëf rek lañ gis ci yéen, yitte dong dañ gis ci yéen, doxin woon na soroon gis ci yéen, ak dog it lañ gis ci yéen. loolu nag yàlla na ko yàlla yeggale fañ bëgg mu àgg fa ci barke alxuraan mi nga xam ne moo ne ci biir li sabab yëngu bi. liggéey bi taxaw war ngeen ko taxaw bu rafet kenn ñu nga defate woon daaw, melaat na nam daan mel. alhamdulillahi rabbil alamin moo leen sant yéen ñëpp, kenn ku ci ne ci yéen commission bañ ko boole woon lam fa tuur ci ñaq, lam fa ci noflaay, lam fa def lépp ci yëngu, yàlla na ko suñu borom gërëm te defal ko ci téere yi woon. képp ku jëf lu baax jëfaloo ko ma Sàmba mbaa ma Demba mbaa ma Kumba, sa bopp nga ko jëfal. ku jëf leneen nit ci biir jëf ju baax gi nga doon jëf jëfaloo ko kenn, sa bopp nga ko jëfal. man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. dañoo wax ne ki nga xam ne moo jëf lu baax bu ëllëgee yawmal xiyaam ba nawle yi moroomi jaamam yépp teew, jëf jaako yoon mu ne nan na ci kaw ñëpp di ko seen, mooy fay nafsi yi laam gi kasara gi ci suufu laam gi tamit masque yar bi suuf bu boobaa mooy taxawaay jëf ji yanu borom jëf ji ñu ne nonga ci kaw ku ko seen xam ne jëf lu baax ko may lee. waaye nag man asaa fa alayha du ma ne ku ñaaw, waaye ku jëf leneen lu wuuteeg lu baax bu ëllëgee yow yaay yanu jëf ji. mooy fataa gi ci kaw ayin gi. lu jëf ji baax ji di yeloo borom jëf ji noonu la jëf ji ci des man moom nga ci kaw bopp ka ko jëf moom it fu mu jëm mu doon aw lëjëlam doon aw lakkalam te duñ mën a tàggoo ndax moo ko jëf. yéen nag lu baax ngeen jëf loolu lañ gis ndax kat nit saaxir la mën a seere waaye baatin mbirum suñu boroma kenn nim doon mbiram it ci saaxir si, waaye ci doomu aadama fi mu tàmbale fi mu yem saaxir la mën a seere. ndax kat nit ñàkk na teggin rasulullahi Seydina Omar bot ci jaasim bëgg koo lor mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Omar too wëññiku ngir bëgg koo lor, yonent bi joxañ ko wax ak moom mu ne ko ci dugg ci xolam daa ragal alkane daa mu war am wax ko. yonent bi ne ko Omar daloo man attaloo ma aqiqa sayaaram na attaloo te li mu wax ñoomal na deretam wax li ñëpp war a wax ndax àgg na ci xol wala àggu ci nag loolu mbirum suñu borom la, waaye dañ ne ko wax deretam ñoŋ na te wax na ko. kon saa yi lañ mën a àtte te li ñu gis mooy liggéey bu rafet. kon jërëjëf jëf sant nañ leen bu baax gërëm leen bu baax itam ndax taxawaay bi ren na waañ wii tàng na lool tàngoor bu métti bu ànd ko coono ànd ko ñalliku bu métti ngir kii yoo xam ne laa dégg ndax ku ne lay wax te ku wax ku ne bëgg ku ne diglu te kan nga bëgg ñu diglu la mën a wax ne yow keneen di wax ne moom ca wet ga te loolu lépp ci coono buy gunge ab liggéey la bokk te teewul yéen a ngi koy muñ ak tàngooram di ci jàngante lu métti coono boobu nag yàlla gis na ko alxuraan mi tax ngeen di ko jëf gis na ko coono ba ca waañoo it moo ne ca ndox ma ne ca kafe ga ne ca baas ba ne ca fii ne ca faa kenn ku ne fa nga ne sonn nga fa la nga sonn yàlla bu naax saay yàlla bu ci dara neem
sant nañ ñun ñëpp ñu ngi beral ak cant nag ci biir liggéey bi sang yi nga xam ne ñoo jóge daara Serigne Souhaïbou doon ay borom pëstéef lool doon ay ñu ràññu ko ndax seen col gii mu sol ak melo yii mu melo am na ñu wuteel ci barab bi aw melo ndax jeexi di jëf jaa ngi ci ñoom ba tey tekki bu doon yëpp kenn ku ne yaa nga doon jëf waaye nag loola melo day àtt borom jëf kon ñoom ñu leen di beral ak cant ndax at yëpp ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi saa bu ñëwee futtiku sonn ci lool dafa am ci taxawaay bu rafet te la ñuy def lépp buñ fi liggéey ñun kenn ci ñun ñoo koy def muy góor mbaa muy jigéen kon nag buñ fi ñëwee def ko nag war nañ leen a sant ca kaw jëf joojee ndax kat ñàkk a def li nga war a def saa bu mën a jur jàmbat ak xult def li nga war a def war naa mën a jur ak cant ki gërëm xaw ma dégg ngeen maam dégg léeg-léeg ñu naan diw nangam defu lii moo ko waroon a def nangam ba di ko coow di jàmbat ñàkk a defam ñàkk a def nag bu mënee jur xultoo ko jàmbat def war naa mën a jur ak cant ki gërëm kon yéen waa daara Serigne Souhaïbou ñoo ngi leen sant bu baax te di leen gërëm itam yàlla na suñu borom fay leen aw yiw fay mboolem ñu leen amaloon liggéey bi liggéey bu daal xel la nag amul yëngu bu ëpp daraja yëngu ngir alxuraan yéen jigéen ñi waaye leen kumba yow ngeen jëfati liggéey bi rafet na ñoosu na tege na ci aw yoon togg ci bisu alxuraan moo gën togg ci ngénte wala ceet togg ci bisu alxuraan moo gën togg ci weneen xew bu dul moom kon ñàkk yi ak tàngoor yi métti na waaye nag yàlla bu ci dara neen yàlla na suñu borom gërëm jëf yi kenn ku ne fa nga ne woon ak taxawaay ba nga fa amoon ndax ca ba ñuy def appel ba Serigne Saliou mi nga xam ne mooy njiitul mbooloo mi am na kàddu gu fa woon mooy kenn ku ne fañ la teg bu fekkee dañ ne buntu bii moom la ñu dénk yow amal pas-pas boo jàppee ne buntu bii ku fi wut jaar bu fi jël rek liggéey baax na fexeel ba ku fi wut jaar bañ faa jaar rek bu ñu laa yow joxe ndox dong lañ la sant da nga jàpp ne yow boo amee taxawaay bi nga war a am ci joxe ndox mi bis bi jag fexe ba am taxawaay booba bu ku nekk defee noonu fam ne fépp day daal di jag fenn du fi ak jagadi te bu fenn jagadiwul rek fépp jag na te bu fépp jagee doon njëriñu ngir mbooloo mi kon moom wayit olof yi ñooy mënta weesu koŋ waaye sant nañ leen cant bu xol di leen soññi nag ñu fas yéene waajal déwén incha allah dañ daa tàmbalee xalaat léegi jëm déwén lii ñu mel ren nan la ñuy def ba bu déwénee mu gën a mel noonu ñu ko gën kenn ku ne comme sama mbokk da ci daa tàmbalee xalaat lan la fa gis ci rëq-rëq lu mu fa gis ci gàllankoor lu mu fa gis lu mat a soppi lu mu fa gis lu mat a yokk lu mu fa gis lu mat a téye noonu mu ciy diisoo jiitul commission bu déwénee jàmm ñu ko fiitluwaatee foofa ñu fexe ba amal taxawaay booba bu ñu koy feneen it lu mu fa fekk mu ànd ak ñoom ca loola waaye dañ daa tàmbalee waajal déwén incha allah bis bii wax naa léegi ci biir baax bi ne buñ jombale suñu bopp dara lu mu bëgg mu mel ko mën na ko mel lu mu bëgg mu mel ko mën na ko mel fu mu bëgg mu yegg fa mën na faa yegg na fi pas-pas yi ne rek ak yéen bu dëgër yéen ju sell ak positif yu ràññiku rek lu mu bëgg def danañ ko def kon ci laaju dërëm te wóor na la dërëm ba dërëm bu yokk si mbooloo mi la te suñu borom jàppandal ko ci yow def ko te yàlla tax yàlla dana la fay ngir jëf gi nga ko jëfal mbooloo mi waaye dana la fay boole yéen ndax da ngaa dundal liggéeyu lislaam kon sant nañ leen yéen ñëpp yàlla na la suñu borom boole dugal ci kuréel bi Sëñ Tuubaa di soññ lool di dalal seen xel ba ëllëgee ci yëg bu ñu yëg am naflaay foofu ñu jëm bi an yuqaalu lahum min dul janna bi xayri mihnatin wa xayfin na yàlla na suñu borom boole ci kuréel boobee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar te di leen jégalu te sant bu baax a baax a baax di leen xamante ni kàddu yi moom ñuy jël nii fi mu toll nii xaw naa diis ci ñun lool waaye daa doon kàddu ndigal yi mënut a ñàkk ngir ñu jël ko waaye nag dañ ciy sant bu baax ndax kàddu yi génnul ak sant muy ñun ñi nga xamante ni si ñoo seq liggéey bi muy liggéey bi ñu boole muy fondation Daara Serigne Abibou ñu gis ne maanaam bis bi biñ ko dëgmalee ba léegi gis nañ ne mbooleem koo xamante ni si yaa ngi ci fondation bi rek
yi fi jox nga ko itte jox nga ko tamit yëf yi jox nga ko itte jox nga ko tamit wàccuwaay bu mat sëkk ba gis naa ne bu ñu agsee ci bis bi ku ci nekk rek lañ nga dénk doonu bu ndaw ci yow ba tax def nga ci sa kemtulaay kàntan kon nag loolu ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm di sant ñu suñu mbokk jigéen ñi bu baax ci bis bi gis nañ ne am nañ ci taxawaay bu am solo lool heure bi ñu leen soxla ñëw nañ ko depuis démb ba léegi ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi te ku ci nekk lañ nga dénk matale nga ko ba mu mat sëkk ñu ngi leen sant ci loolu bu baax te di leen ci gërëm di santaat tamit suñu mbokk waa daara Serigne Souhaïbou bi nga xamante ne si Serigne Madi wax na ko léegi ñu gis ne maanaam yëf yi depuis ñu xàmmee ñun di ci dugal suñu loxo ba léegi ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi ñu doon suñuy wóllare nag yu yàgg lool wax dëgg yàlla diggante daal Serigne Souhaïbou ak daal Cheikh bi moom dëgg yàlla jamono bii nii bu ñu gisee lii di xew xel mën na cee dal lool li may wax nii Serigne Lamine Fall mii mën na ko seede xamante ne si maanaam fu bari daanañ fa tasee waaye nag bu ñu ñëwee ba tasee ci yu mel ni sant yàlla bu baax la ci diggante daal si Souhaïbou ak daal si ñëw kon nag loolu maanaam mat na sant yàlla daal ñu sant si Sadio bu baax nag mi nga xamante ne si moom moo jiite liggéey bi di fondation bi depuis yëf yi commencé ba léegi mi ngi ciy wane ak pëstéef ak yéene ak bëgg ànd ceeg mboolem ñu ngi ko war a àndal kon nag kàddu yi daa doon lu ñu jot loolu doon lu mënul ñàkk ngir ñu sànni ko kon nag nañ ko yemale foofu di yemale foofu liggéey bi ba déwén ak jàmm incha allahu rabbi Serigne Mountakha def ñaan ñu yeewu mbooloo mi te ku ci nekk lépp loo bëgg na nga ko ci fas lépp loo bëgg ci bis bii nii na nga ko ci fas mu néew mu bari loo ci fas suñ borom mën na la koo defal ndax alxuraan lañ doon liggéeyal jërë ngeen jëf. kàddu yu baax ci kanam Cheikh Mamadou Mountakha mi ak suñu wax bi ñu doon wax léegi. kàddu yi ak cant bi yëpp di ko jiital ci suñu bokk donga yi xam naa li tax sax ñu koy yëkkati mooy bu ngeen tuddee kër Serigne Souhaïbou ci liggéey bi daanaka dañuy yokk gàcce li tax mu ni yokk gàcce moo di bu nu amoon li nu gënal yéen ñëpp da ngeen di laxasaayu ni ngeen laxasaayu donc ci ginnaaw Cheikh Mamadou Mountakha mii ñun ñu dugg ci waañ wi defaral leen liggéey ba mu mel ni ngeen ko bëgg ba mu sont ñu fekk ko ci seeni loxo loolu rek moo nekkoon suñu yéene waaye su ngeen gisee mbooloo bu néew mi ñun ñoo ci am kersa ndax ñu ngi gën a seedeel Cheikh Mamadou Mountakha mi xam na ne dara ump ko ci liggéey bi màggalu Serigne Souhaïbou saa yu yegsee di tàmbalee sëñ Cheikh mu ndaw ak sëñ Cheikhouna Mbacké dañuy ànd ak tànk yi muy góor yàlla yi muy soxna yi suñu ñëwee ñoom sax ñoo ñu njëkk ci liggéey bi te ñoo ñu fay mujj te it duñ ca soxla dara biig ci guddi bi ñu yegsee nga xam ne ñun ñii ñëpp Mahmoudane Ndiaye bi ak sëñ Makhtar mi nga xam ni ñi ngi ñëw tey la ñu ñëw bi ñu yegsee fekk na ñun ñu ñëw démb bi ñu waxee sëñ Dan ni ko liggéey bis bi sëñ Habib moo ñu andi lim ñu wax ci kanamu aas mi mooy da cee bëgg moo xam ne kenn lu wërta des ba ci moom jëmmi boppam dafa war na teew fii ànd ak ñun liggéey bi ndax ku ne xam na ni diggante sëñ Souhaïbou ak sëñ Habib lenn la loo xam ne suñu borom moo leen boole ca ëzal te ànd gi nu ànd ñun nii rek moo war suñu diggante ndax li nu boole moo gën lépp muy alquranul karim kon sëriñ bi ñoo ngi lay seedeel ak cant goo xam ne suñu xollal ko tibbee ci mboolem waa daari sëriñ Souhaïbou ñu ngi lay seedeel taxawaay bi nga xam ne waa sëñ Habibou ñoo ngi ko doon taxaw ci màggalu sëriñ Souhaïbou lenn rek lan ci am mu yëkkati ko teg ko ci loxob sëriñ Souhaïbou mu fayal lu leen ndax ñun de suñu bëgg lenn képp la mooy ñoom ñaar feenu tëdd tey seeni xol di sedd seeni mbég di yokk seeni yërmaande ci suñu borom di yokk ci njaboot seen njaboot bi ñu ànd kon ñoo la koy seedal génn bëgg rek lan am mooy mbooloo mi ànd doon benn mbooloo mi takkoo doon benn li nga xam ne mënunoo kenn ci ñun alquran ji nekk sa dënn ak loo saayire mënutoo ko nocc ci dem di ko sànni ndax li gën ci kaw suuf la nu yàlla jox muy alquranul karim fu nu mën a dem tey bu nu nawee bu nu fonkee jëmmi sëriñ Habibou moo tax ak sëriñ Souhaïbou kon loolu maa ngi koy adressé sama bopp ak ñi ma ko sañ a wax bu fi jógee tamit nanu bàyyi xel bu kenn ci ñun nattable li nga am yaafus mënu koo am alal mënu koo may ngërëmul yàlla la muy alquranul karim li nu daj ba am ko rikk waay buñ ko sàggane ba di ko fëtt buñ génnee tamit buñ mel ni ñeneen ñi ci laxasaay yi ñuy sol ci comportement yi ñuy am ci ndaje yi ñuy dem buñ teg suñ bopp ci suuf di ñàkk kersa ci kenn wala ñu am complexe ci ñi ñuy dajal muy Ndakaaru muy bitim réew muy fu mën a doon nan xam ne li gën ci àdduna la nu yàlla jox muy alquranul karim assalaamu aleykum
صل عليه بسلام مغفر لوالديه والوقوف كفري